dali na jàmm ñoo ànd xëy yéen kay ñu xëyandoo yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ci jumaay Wakaam ji nekk ci taatu géej gi la fa xew yéeme na genn xeetu yéeme koo xamante ni mara détaillé maanaam mosquée de la divinité ay góor jigéen la ñu fa jàpp journal bi di Rewmi Quotidien xëy na dikk ci anam bi ñu leen jàppee ak ci anam bi ñu leen fekkee waaye nag journal bi nee na duñu wax guléeta ndax ci atum 2024 am na ñeenti góor jigéen timit yoo xam ne jàppoon nañu leen ci jumaay Wakaam ji nekk ci taatu géej gi yéen kay gi di enquête bàyyi mbir moomee wax ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak la fa xew ak benn étudiant boo xam ne teg nañu ko fa loxo ci lu jëm ci wàllum trafic de drogue libération yéen kay génn ñu département bu Ndakaaru yóbbu ñu ca département bu Wélingara di ñu wax lu doy waar lu yéeme li nga xam ne moo fa xew ci benn gox bu ñuy wax Témento journal bi nee na ku ñuy wax Babacar Ndiaye mu nekkoon ay jamono ab militaire nekk jamono ji ab agent de santé moom ci boppam moom Babacar Ndiaye moo fa rey benn waay bu ñuy wax Moussa Ndiaye rey bu ñaaw a ñaaw la ko rey da ko rey ba pare daal di koy suul ci ginnaaw néegam journal bi xëy di ñu xibaar naan ñu la ko waral ak la ñu jote bokk na ci Moussa Ndiaye daf koo laaj ab xaalis boo xam ne Babacar Ndiaye moo ko ameloon ci noonee ci la ko Babacar Ndiaye ootalee bu mu ñëw këram mu daal di koy faata dar kase moo leen boole journal bi du Source A xëy duñu xibaar naan ñu Moussa Ndiaye mi ñu rey dañu ko daggate benn tànk bi ñu dikkee ñoo ngi ko fekk ci toilette yu Babacar Ndiaye mi ko rey waaye nag askan wi nga xam ne ñoo yeewoo Témento tuutee tey ñu rey ki nga xam ne mooy Babacar Ndiaye yàlla baax waaye nag dañu ko mujj jël rawale ko ca hôpital ba journal bi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu mbir mi ñaaw na genn xeetu ñaaw goo xam ne maa leen koy nettali Babacar Ndiaye mi nga xam ne ancien militaire la agent de santé la ci Témento ci département bu Vélingara Babacar Ndiaye dafa yore loon Moussa Ndiaye lu toll ci 2 millions ndax Moussa Ndiaye daf koo jaayoon lu toll ci juróom-ñett ci ay tonu kaju moom la ko jaayoon doon ko laaj am xaalisam ci noone ci la ko Babacar Ndiaye reyee ba suul ko journal bi di L'Info ci xët mu njëkk mu ñu fekk fa Habib Sy daan nay wax ne lu jëm ci wàllum wàññi dundugee moom Habib Sy nee na mu ko waree yëg ba léegi yëgugu ko noonu nee na nag booy opposé man ngaa wax ay programme waaye nag boo demee ba yore nguur gi di nga xam ne mbir mi comme yàlla ak yàlla dafay am ay réalité différente maanaam dafay wuute loola moom Habib Sy daan nay wax tamit ne lu jëm ci wàllum dialogue bi ma ngi ci doon xaar ab rupture waaye gisu si rupture ndax folklore beek politique spectacle bi nga xam ne moom la ñu yàgg gis loole la ñu gis keroog ci ubbite dialogue ba yéen kay gi délibération xëy na ci Alioune Kandji ñu gën koo xam ci Major Kandji ay jamono mu nekkoon fi ab gendarme teg nañu ko loxo njortal ko ab escroquerie foncière lu jëm ci wàllum njuuj njaac aju ci wàllum suufa lu toll ci 28 millions la ñu koy toppee moom Major Kandji 2022 nag doon nañu ko bëgg a teg loxo far mbir ma mujj da sotte moom Major Kandji ca jamono jooje génn woon lu toll ci fukk ak juróom ci ay millions daal di koy avancé dese woon lu toll ci 13 millions ñi nga xam ne ñoom la amel xaalis boobee maanaam topp nañu ko ba sonn moo tax barki dee moo njaay ci la ñu ko teg loxo moom Major Kandji waaye nag leneen lu ñu koy toppee bu weesoo escroquerie foncière lu jëm ci wàllum outrage à magistrat ndax moom magistrat yi nga xam ne ñoo yor dossier bi Major Kandji da leen a tuumal ay tuuma yoo xam ne tuuma yu yéeme la yéen kay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu général Meïssa Sélé Ndiaye mi fi nekkoon ay jamono aide de camp bu Macky Sall ma ngi alerté nee na lu jëm ci wàllum jihadiste yi nañu ci jël suñu matukaay nañu vigilant nañu surveiller bu baax a baax lu jëm ci wàllum frontières yi ndax jamono ji maanaam kenn mucc si général bi mooy wax yéen kay gi de Libération L'Observateur Le Soleil xëy duñu xibaar naan ñu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko daan nay wax ne lu jëm ci wàllum contrat marché public yi ak renégociation bi nga xam ne renégocier nañ ko maanaam waxtaane waan nañu ko Sénégal gagné waan na si lu toll ci 150 milliards réew mi quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Ousmane Sonko ginnaaw ca diwaanu Côte d'Ivoire ba mu sa jugee taañaañal na dem ca diwaanu Guinée Conakry Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk Guinée Conakry ñoom tim wax nañu Ousmane Sonko seeni jafe-jafe maanaam seeni doléance yéen kay gi di Vox Populi ñu fekk fa Serigne Modou Bara Dolly Mbacké responsable politique APR ca diwaanu Touba yëkkati na ay kaddu di wax ay doléance Macky Sall li muy sàkku ci Macky Sall mooy ancien ministre yi nga xam ne ñoo demoon ci dialogue bi ñoom ñëpp ñu dàqale na moom Serigne Modou Bara Dolly Mbacké mer na ba mar détaillé ki mu gën a mere di Matar Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr Abdoulaye Daouda Diallo ak Abdoulaye Sow ñii ñëpp moom Serigne bi dafa jàpp ne dañu leen a war a dàq ndax wuruñu woon a dem ci dialogue ba yéen kay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu soxna Aïda Diallo ci rassemblement bi nga xam ne doon na ko amal ci diwaanu Dakar Arena yëkkati na fa ay kàddu nee na 2019 ba 2024 ci jafe-jafe yu métti moom la doon tundoo maanaam dund na lu tara ndax da doon sàkk ay demande autorisation ñu ko koy lankala lu jëm ci ay àqam ak ay yelleefam dañ ko xañoon maanaam lu jëm ci ay liberté am ak ay droit am moom soxna Aïda Diallo nee na patriote bu mag la laas yéen kay xëy duñu xibaar naan ñu soxna Aïda Diallo rejoindre na Pastef moom ak i taalibeem yéen kay gi di Vox Populi ñu fekkaat ko fa moom Aïda Diallo daan nay wax ne 2019 ba 2024 maanaam lenn lu nekk dañ na ko lenn lu nekk dégg na ko waaye nag jamono ji nee na lépp gongo ndax jub-jubal jubbanti ak nguur gu bees gi nee na jamono ji maanaam delloo nañu ko ay àqam delloo nañu ko ay yelleefam maanaam jox nañu ko ay droit am jox nañu ko ay liberté am ñu fekk ko ci journal bi di Point Actu moom Aïda Diallo daan nay wax ne jamono ji ma ngi ci wetu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ndax jamono ji li ñu woote ci réew mi mooy jub mooy jubal mooy jubbanti